أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal di bu baax a baax di leen ndokkeel di wax ne yéen a ngi ci ba tey seen naafila bis bi kon tey ñu ngi ci ñaar fukkeel gi ak juróom benn ku ci julli fukki rakka bu ci nekk fatiha benn yoon alxariatu benn yoon xul wallahu juróomi yoon bu noppee jégglu yàlla lu mu man des na ko musal ci sawara jégglu yàlla astaghfirullah azim min kulli san wa inna kaana xafuuran rahim astaghfirullah azim allasi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa tuubu ilayhi ba tey astaghfirullah azim rek baax na waaye nga jégglu yàlla loo man des na ko musal ci sawara te dina mel ne ko woor diirub jamono yépp te des na ko ci bindal te yaa ba ju toll ne limu mbindeef yi ak xobi garab yi yëpp kon loolu mat naa bàyyi xel seen xikma bis bi xikma bu gàtt la waaye nag bu am solo la muy ku wéeru ci lum mën a doon ci àdduna lu dul yàlla mi la moom di nga matt sa baaraam wiccax nag bu ko wolof waxee mooy loo xam ne di nga ko rëccu te koo xam ne dana la bett lool kon lu mën a xew na nga góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla te wéeru ci yàlla te wakiirlu ci yàlla te saxoo hasbunallahu wa ni'mal wakiil asalaamaaleykum wa rahmatullah